Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. lay fay. bàyyi nga ni yaa ngi sañ si ni ak kab bi da ngaa jàpp de. nice. alors Niankou Grand Théâtre mu nekk deuxième édition bi lan nga si wax. lan la ci. lan nga si wax. dañ koy def. da ngeen koy def. incha allah. préparation bi naka ngeen koy préparé. waaw di ko préparé comme ni ñu ko defoon daaw. d'accord xanaa ren dañoo yokk cere dolli ñeex. gën a sàppali affaire bi. parce que gis nañu daaw li fi amoon. d'accord mu neex lool. ren dañ koy gën a yokkaat rek. ñu fi indiwaat yeneen tuuti yu bees yoo xam ne parce que ñu ne artiste lañ. ok théâtre lañu xam. donc saa boo ñu lambee rek fekk théâtre bu fees dell suñu. d'accord lan moo la motivé Niankou deuxième édition bu Grand Théâtre daaw dañu gis ne dafa amoon succès ren aussi nga ne da nga koy biisaat lan moo la gën a motivé. waaw motivation bi dafa jiitu première édition. ñun sunu xam nga ñun ci ay projet rek la ñuy dox. d'accord wax naa ko wax gaa yaa ngi nii ñoom xam nañ ko lii miin nañ ko ci man ñun duñu artistes yoo xam ni ci buzz la ñuy dox. ñun ci carrière la ñuy liggéey. moom dañoo am plan de carrière. année bii lii lañ bëgg def ak lii ak lii liy sotti nag yàlla moo ko yor. mais bëgg nañoo def lii 2022 2023 bëgg nañu def lii. suñu programme 2024 sax. xaj na si commencé nañ ko. waaw commencé nañ. da ngeen improviser kon. non improvisation maanaam pour teg programme. improvisation bokkul teg programme mooy 2024 bëgg nañu def nangam ak nangam ak nangam bind ko mu nekk ay projet yi leen. d'accord Grand Théâtre bi projet la. mais daaw sargal la woon. waaw suñu papa Sanex. waaw ren nag lan la. waaw donc ren dañuy sa sargaluñu kenn waaye dina am ñu jëloo njukkal. mais duñ ko wax. d'accord parce que tey jii suñu nekkee Niankou wala Mounoumbe wala Ndayane général. am na ñoo xam ne ñoo ñu may doole ba ñu egsi fii peut-être motivé nañu. ba ñu egsi fii ñooñu bëgg nañ leen a delloo njukkal. waaw. à part motivation yooyu Grand Théâtre dafa nekk loo xamante ni du lu ndaw comme toujours rek ni ko nit ñi di gisee kan moo nekk sa ginnaaw di la jàppale wala si seen propre moyens yi ngeen di dem. gën a si li nga nekk ku nekk sa ginnaaw ku ciy jàpp ci affaire bi. moo jë yàlla. waaw moom daal moom la ñu yaakaar parce que affaire bi loolu la fii koo yaakaar yàlla la yaakaar. d'accord donc ñun dañuy yaakaar yàlla rek yéen ay jàmm lañu. d'accord ay artistes lañu. c'est-à-dire que nekkul dañoo jékki ba sàgg rek ne dañuy tëgg Grand Théâtre. yow miy jékki yow doo ñëwoon tëgg Grand Théâtre kenn du fi ñëw. parce que man kenn xam xamul nga lu tax kenn xamul. d'accord ñun nag daam lu ñu def ci réew mi. def performance ba ñëpp d'accord loolu. d'accord suñ ñëwee tëgg Grand Théâtre ñëpp wuyu suñu. amul benn complication. d'accord alors ministre bi jàpp na ci wala. ren benn bi desaan ren moom kenn taxaw ko ci. kenn taxaw ko. benn Pape Modou Fall rek moo ci taxaw ba actuellement nii mais ren kenn taxaw ko ci. d'accord waaw mais du tey ñun jàpp nañ dañuy def Grand Théâtre. alors dañu gis daaw mu nekk décembre ren mu nekk novembre lu war a changement bi. waaw parce que décembre dafa xat trop te ñun dëggantaan théâtre la ñuy def. d'accord te théâtre Sénégal dafa néew doole. maanaam te fin d'année. décembre. 1er décembre ba 31 décembre fête la. d'accord donc am na noo ci xëccoowee gars yi. da ngay am jafe-jafe li nga bëgg doo ko am. moo tax ñu indi ko novembre ci la ñuy gën a stable pour def li ñu bëgg def. d'accord mais on voit que ni deuxième édition bi sa communication bi jàllul ci réseau yi comme daaw nu mu jàllee woon ren da ngeen yëg seen bopp wala da ngeen ne ay kuy lañ mën nañ demal suñu bopp que duñu woo ay site internet autre. waaw li ñu communiqué ren te communiqué woon ko sax daaw. ren lañu gën a communiqué. ndax def nañ sketch yi def nañ ay quelques interviews. def nañ ay émissions. donc semaine bi yëpp ay ci plateau lañ jëm rajo. télé. donc gën a sàppaliwaat def caravane boo xam ni. xalaatuñ ko woon yàlla réussir ko ñu def Ndakaaru gi yëpp def ci banlieue bi. waaw te suba demee Sen TV lañ jëm ak Zik FM def ko incha allah def ko direct war na jëm TFM aba ñaari émission yi ñu war def ak moom TFM ak rajo bi war nañu dem ci Cheikh Sarr donc yooyu yëpp ci communication bi la mais teewul ñi war a jot yëpp jot nañu parce que affaire bi moom ñun Niankou Mounoumbe buñ taxawoon ñoom kese ñu def seen benn vidéo boobu ñu def rek ñëpp yëg nañ ok mais daaw dañu gis nga wax lu am solo mais dafa doy waar ci bopp Sénégalais yi comme quoi que yow sa papa da nga koy bàyyil benn chaise boo xamante ni bu ñëwee ci lay toog te il n'est plus ñu koy ñaanal yàlla suñu borom oyofal suuf ci kawam te xare ko àjjana lan moo waral lu mel noonu. maam su ma soñoon man dafa fekk maam
bànneex bii may dund nii su ma man maa ngi dund bànneex nii maa ngi sant yàlla baax waaw ndax kii woon na xawoon na tar tuuti ci ginnaaw jamono moom fekkee ko woon ci naqar yooyu lañu àndoon bi muy neex dama boo sañoon da koy fekk su ma sañoon day toog ma di ko gérer muy kontaan d'accord su ma paree bool li ma am yëpp dem jox ko d'accord mu ñaanal ma dem ok alors Absa vas-y mais yàlla dogalu ko donc sama yaay la fekk yàlla na yàlla gëdal fanam mais moom du ñëw d'accord du ñëw day toog kër ga rek day toog kër ga di ñaan alors vide bi nga xamante ni sa papa am na ko ci sa dund waaye tamit am na ko ci aar bi nga xamante ni yaa ngi koy def parce que nee nga moom moo nekkoon ci sa ginnaaw di la doole vide bi nga xamante ni am na ko ci noo koy gérer c'est-à-dire que du moom manqué yooyu noonu certes rek dama ko bëggoon moom laa gënoon bëgg dama ko bëgg trop d'accord noonu la rek mu après mu dem ma sante ko yàlla nice léegi kii namatuma ko sax ndax am naa benn doom bu mu tuddee sëñ Ba ko moo tax namatuma ko doom moo ko remplacé alors billets yi daaw dañoo gis ni que 5100 francs nga waxoon léegi 5100 francs moo continué yokku na ren ñaata la ren mu ngi ci 5125 125 waaw dafa yokk 25 yi pour lan la waaw théâtre thérapeutique yi maanaam théâtre day faj te yow mii feebar nga dem hôpital ñu bindal la ordonnance soo demee pharmacie bi ordonnance ñu ngi la koy jaayee ay 3770 francs yooyu n'est-ce pas d'accord da nga koy jënd par exemple mosoo dem ci pharmacie danga ko lu tax 70 francs yi lu tax laa jóg d'accord c'est ça loolu la te ñii ñëw seen grand théâtre dañuy faju si feebaru 1 mois 1 an wala 6 mois la ñuy faju ndax da ngay fekk koo xam ne li muy reetaan jour boobu noonu gëj na koo reetaan te amaana bu koy reetaanaat daa ñëwaat fii d'accord te foofu la réew mi alors faj boobu ngay wax sax dama si ñëw tuuti comme quoi que dëkk bi fi mu toll stress bi bëri na coono yi tamit bëri na nga def grand théâtre rien que pour divertir sénégalais yi divertissement boobu nga di leen defal lan la lay def pour vrai waaw parce que yëg naa ni maa ngi jaamu yàlla sant la mooy man maanaam yàlla nattu na keneen koo xam ne saa bu xëyee génn rek fitna lay teg nit ñi man mu leer ma ne saa bu ma génnee rek maa ngi teg nit ñi bànneex loolu ak cant la di fexe nit ñi di kontaan di ree donte yoruñu dara d'accord waaw alors personnage su Ndiankou tout le temps dañuy gis ne que benn personnage bi rek ngay andi yow xanaa doo wax non moom dañuy téyel micro yi rek dañuy gis ne que tout le temps benn personnage bi rek ngay indi interprétation bi mën nañu xaar bu ngay interpréter beneen rôle bu dul Ndiankou wala yow toujours ci Ndiankou rek ngay res waaw man nag ay comédien lañ départ wu ñu Ndiankou d'accord ñoo dab personnage bu ñu dab la suñu carrière nekkul moom la ñuy continuer di ko def peut-être am nañ ci ay projet nag yaatu ba fu mu toll nii suñ njëkk ci suñ neexoon sax mën nañoo bàyyi nii waaye suñ bàyyi dese nañ ay projet Ndiankou yu war a ñëwaat waaw yu doy waar waaye xam nañu ne dinañu def leneen incha allah peut-être incha allah yaakaar naa ko d'accord alors ñu gis ni que say xarit rek ñoo la wër mën Ndoumbe général ainsi de suite sa relation ak ñoom waaw loolu kenn mënta natt la d'accord surtout ñii suñ tournée yi ni tournée ñun daanaka wër nañ Sénégal ba mu daj dëkk buñ demul amul ci Sénégal d'accord daaw jéeg lañ dem ba Kédougou def benn tournée boo xam ne Dakar lañ ko déparé di def ci dëkk yi benn par benn chaque jour ñu dëkk sa ba Kédougou 31 décembre muy fekk Kédougou d'accord donc muy général muy Mandoumbe muy Baye Guédé parce que bi ñu ñëwee ñun bu ñu suyee rek ñooñu la mooy benn équipe bi d'accord ñuy def tournée ba léegi nii benn pièce boo xam ne pièce tee nañ ko 4 ans xaw benn pièce xam heure bu ñu ko joué nag boo ko seetaanee tey bu saa nga seetaan ko da nga naan nekk loolu lañ ci woon te benn pièce la ñuy tourné donc c'est la famille actuellement ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay d'accord te aussi yéenante nañu maanaam ma nekkul la ma leen yéene nekkul rek ñoom ñoo ma yéene mais dañoo yéenante tey mbooloo suñ dee ànd mbooloo ñett la tàmbali suñ dee ànd ñu yéenante rek lu ñu bëgg yàlla defal leen moo tax ñu song grand théâtre bi yàlla réussir ñu songaat ko insha allah te ci kàttanu suñu borom programme 2024 bi ci njëkk tournée nationale la mooy la ñuy joué grand théâtre war nañoo def dëkk yëpp la ñu war a tournée nationale insha allah rek suñ paree dem sous région parce que kale nañ ay date ci Gambie Mali Côte d'Ivoire Mauritanie insha allah waaw yooyu date luy kale boo xam ne alors lan ngay wax ci li ñenn ñi di wax comme quoi que grand théâtre Ndiankou bi dara waralu ko lu may que théâtre bi gisu ci boppam et que grand théâtre su ko defee mun na ci gis boppam loolu noonu da nga koy dëggal wala lu ma loolu mooy loolu gisuloon suñ bopp duñ tëgg grand théâtre non si théâtre bi d'une manière générale dañu ne théâtre fayu leen comme li nga xamante ne moom ngeen ci séentu ba tax na ngeen organiser kooka da ngay dugal ñun am nañ ay oto ñun am nañ ay Mandoumbe yor na oto ndayaan ngandum moto la yor yor nañu ay terrain d'accord su théâtre bii ñuy dund ci la ñuy yor suñuy waajur yor ci suñuy doom yor ci suñuy soxna d'accord théâtre bi ku mu dundalu waxal dundalu la waaye ñun mu ngi ñuy dundal ndax métier boo gis bien vrai que théâtre bi doxul nu mu war a doxee waaye ñun am nañ fulla bu tey na ñu ngi def ay pexe ba mu ñuy dundal ñun d'accord waaw maanaam métier boo gis
na nga ca mel rek noonu nga ciy dundee. noonu nga ciy dundee d'accord. noo ca mel noonu chance nag am na. am na ñoo xam ne dañoo def ci métier mi téeméeri at. yàlla du seen wërsëg neewu ci. d'accord loolu yi wërsëg la. am na loo xam ne nag mbiru yàlla la. am na ñoo xam ne dañuy dugg léegi. siw léegi wala ñu dugg léegi am contrat léegi ay millions yu bari. d'accord loolu mbiru wërsëg la. ok gis sa bopp nag moom ci mbir mi. ñun am nañu suñuy pexe yoo xam ndax ñun waxuma grand théâtre moo gën a néew ci suñu projet yi. d'accord ñun dañuy tourner Sénégal yëpp laa wax dañuy tourner te spectacle bi gën a ndaw Dakar 500000 nga ñuy fay. kon am ngeen xaalis. waaw sax nañ ko baax kay. dëgg la. alors ki nga xamante ni moom moo di Ngaaka Blindé daaw dañoo gis nga tudd ko ni moom ñëw na ak enveloppe bu duun ren gisagul nga ko wala déet. Ngaaka gisante nañ waaye joxewagul nag. joxeegul d'accord. joxewagul xam naa kii yee tax. nga ne classe ba yooyu wala. Poup bi waaw Poup bi naka nga gisee Poup bi mu Poup digg Dakar. Poup bi Ngaaka Poup bi. lu mu Poup digg Dakar. man question bi may laaj mooy est-ce que parfois booy def ay événements comme ça yaa ngi xalaat di dem kër artistes yi di leen ko yëgal di joxe ñu tam ñu mën di joxe seen participation. waaw xam nga ñun théâtre la ñuy def bon amuñu droit di wër artistes yi pour ñu jox seen participation. ñun liñ amoon relation boobu. kay am na ñànku mi universel mi nga xam ne ci ñëpp nga koy gis. ñànku moom koo xam ñànku xam ne ci ñëpp nga koy gis. ñànku amul problème Macky Sall amul problème Sonko. man amoo problème Wally ak Sidi Diop wax na bi rek Ngaaka man amoo man naa man ñëpp. ci Wally boobu xam nga ñànku Faramareen dañu wax Wally mi ngi préparé li nga xamante ne moom moo di disque album du moins pour am ci disque d'or lan nga ciy wax ñii ne du ko am de ndaxte woyu fi lu ko jar yow en tant que koo xamante ni Faramareen nga lan ngay wax si loolu. waaw xam nga Wally fi mu nekk nii. ñëpp mënuñu koo bëgg. d'accord yeneen bi sax yàlla dogul ñëpp bëgg. yàlla mi ñu sàkk sax. li mu bëgg lépp amu ko. d'accord. te moo ñu sàkk ñun ñëpp. waaw la ko wax de. li mu bëgg yëpp amu ko. waaw yàlla tontul na Seydina Muhammad mi nga xam ni moom la wax nañ ko bëgg. nañ ko gën a bëggal nañ ko gën a bëgg suñu way jur yi ay nit di ko xas yàlla di ko tontu. d'accord waaw yaa ngi dégg. maanaam dama lay wax ni Wally Seck. léegi mu def album international am bii nii. donc lim ci def kenn mënu ko woon natt. man yàlla moo ñu sàkk. billaahi matul semaine. ñu toog di analyser musique Sénégal damay wax ni. disque d'or donc ci ay Baaba Maal. Youssou Ndour genre yu mel noonu. benn jigéen laa gis ni. suñ doon joxe disque d'or Sénégal dinañ ko jox ndax dafa internationaliser musique am muy Viviane. Femelle laa ko waxtaanee ñu ne Viviane jël na. meilleur artiste. Afrique féminine bi waaw féminine bi waaw. loolu sax la ci Sénégalais yëpp. Wally Seck def album international. pour outil disque d'or. ñun ñëpp a war a ñaan yàlla disque d'or bi ñëw ndax disque d'or bi gëj na Sénégal. waaw plus de 25 ans dox nañ ko. gëj na Sénégal. te Wally maanaam Afrique nii. Wally moom nekkul ci level Afrique de. dafa génn Afrique. waaw ba muy way naan li may way dina day law. day jéggi frontière yi boobu li muy wax noonu lu mu gëm la. d'accord. Wally du ma ko dégg. waaw maanaam jéggi na loolu. waaye ci lim nekk nii yaaram dañ ko ñaanal yàlla. mu réussir li mu bëgg a def. soo xoolee Wally clipam bii nii moo xaw ma wane bi firi xaw ma lan. noonu kii soo baal ma boobu moom def na clip bi. doo xoolee ni mu ko defee ku firi la da ngay xam ne kii nekkul ci yii gars yi nekk. romb na fii mu nga fële. d'accord donc ñu delluwaat sa le 3 au Grand Théâtre. waaw en tant que nga nekk si tête bi sécurité bi surtout sécurité bi insisté. daaw amoon na. ren day lay gën a yokk. comme nan. daaw amoon na woo nañ police mu ñëw woo maison woo ay garde rapprochée te ñun tamit defuñu nekkul làmb quoi. nit ñi xeexuñu. ñu ñëw maam làmb day am ay combat yooyu daf ci ngay renforcer sécurité bi yooyu noonu lamb ay boxe yooyu day am ay adversaires yooyu noonu la plupart bu xool tànge ñu lii nag théâtre la benn objectif la ñu am mooy ñun ñëpp dañuy ànd ñëw toog seetaan ñii ñu joué lu ñu kontaan ñu dem ñibbi. alors nga jàllale rek billet yi fu ñu ko mën a amee yooyu noonu ñu tëj def am nañu ay numéro yoo xam ne peut-être dinañ ko jàllale ci kii bi ci bannière bi d'accord incha allah am numéro yooyu ku ci woote di nga jot te peut-être interview bi expert bi moo koy jiitu su ko jiitoo loolu ku si ñëwul duna kat taxoon jox kii waaw suñu xarit la jarami sama jarabi sama scène la ak Balia am na benn ban seen jeune laa bëgg a wax ak beneen bi Dakar plus donc yooyu suñu ay parce que tamit ñun lii la ñu bëgg surtout ñëw ànd ak ñun accompagner ñu après jour bi tamit ñu loolu parce que tey jii ñun am nañu sunu scène suñu neexoon ñu ne kenn du jël image dëgg la mais dañuy jàpp ne ñoom accompagner bi ñuy accompagner di def ay interview ñu gunge ñu dawal suñu promotion jour bi tamit ñoom ñu ñëwaat jëlee image dawal seen scène yàqul dara gis nga ñun parce que foog nit ñi comprendre benn affaire mooy nit mooy jàpp ne
ah diw de lii may créé nii moom mën na cee gis boppam. d'accord nga fàtt foofu. te yow moom mu gis ci boppam ak mu ñàkk cee gis boppam yow wàññiwul dara yokku la dara. dëgg la maanaam bàyyi ko mu gis ci boppam. ñun ñoo am esprit diw di yaay dañoo muuse tamit ñoo fi jël seen i image bi ngay jël yow dugal nga ko ñoom ñu dugal ko. surtout important nga am vie ñoom ñu am vie lu mu lay yàqal. dara maanaam nañu ay artistes ay sénégalais lañ nanu gën a solidaire. ñu gën di jàppalante ay ndaw lañu. kenn ku nekk jéem a jàppale morom ñu bàyyi égoïste kenn ku nekk boppam rek ñor ko baaxul. dañuy jàppalante ndax Sénégal fii mu toll. ci réewum jamonoy jàppalante lañ toll. ndax dëkk bi daa metti di ñaanat gouvernement bi encore une fois. nañu ñëw jàppale en tant que ay jeunes. waaye na gën a jàppale jeunesse bi. d'accord gouvernement Sénégal na jàppale jeunesse bi. surtout na jàppale jeunesse bi. lu important li tax may wax nii maa ngi koy wax fan yëpp ci émission yi may dem ak interview yi. na gouvernement bi jàppale jeunesse bi. actuellement nii waroon na fekk président Macky Sall def ay séminaire wala mu def ay réunion yoo xam ne ñoom ak jeunesse bi la. ñu jàppale ndax ñu bàyyi Nicaragua beeg géej gi. ñu toog naan maam jeunesse bi. foog nga toog laaj leen lan la seen bëgg-bëgg lan la. ba pare c'est-à-dire que kaay ma wax la gis nga ni tamit soo koy dàq ba mu sës. amatul pexe. day riposté waaye dëgg nit ku toog amatul fu mu jëm. xaatul dara. loolu li xelam njëkk a jox rek lay def. baax naam baaxul da koy dem def. donc dañuy ñaan gouvernement bu jàppale jeunesse bu baax a baax. ndax ñooy ëllëgu réew wax dëgg yàlla. su jeunes yëpp demee. Nicaragua ñii dem Espagne. ñii dem Maroc. ñii dem kan moo fi des fii. kenn personne. ku fi des. su dee ba ay professeur de départ di dem. ay professeurs yi war a jàngale. nga xam ne ñoom ñooy yaakaaru Sénégal ñu dem. barki dem dégg naa benn imam. mu dem ñuy xaar juma ñu koy xaar pour mu jiite mu dem Nicaragua. gaa yi xutba bu yàgg toog di wax. toog di ko xaar léegi moom dem na Nicaragua xam nga Nicaragua. loolu léegi moom war nañu joxaat de. loolu dafa ñeneen ñu dem ñu ñëwagul. dañoo yaakaar ñeneen dañoo ana diw ñëwee daa feebaru dem na Nicaragua xam nga. Nicaragua yor nañu seen état jàppale jeunesse bi. nga fexe lu jumtukaay yoo mën a yokkal jeunesse bi. ñi ngay dimbalee jeunesse bi nag c'est très simple. mooy ñun ñii di ay comédien soo ñu joxoon ay bal mun duñ joué wuñ. d'accord dañuy laaj lu ñu bëgg ay jumtukaay nga jàppale ñu lool ba pare yombalal ñu yenn yi ñu dem def joueurs yi nga jéem leen a jàppale ñi nga xam ne ci lamb la ñu gën a organiser waat lamb yi jàppale promoteurs yi gën a yokk sécurité bi lamb gën a dox am secteur bu nekk ñu doxal ko rek jeunesse bi kenn gis seen bopp su ko defee jàmm day am. merci salaamaaleykum wa rahmatulah di jox ñëpp rendez-vous merci mën na ñëw. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.